شوفوا ما ديف لا يانج جام ما في سونسي شوفوا ما نجي نقول وا بو باخ لي حيوان كروك دي دما جوم بو باخ صح با خامني دما جوم sawa yow man dina la gis da nga gëna gis fa ni ah fa ni xana ñoo ah kay ma ngi ñoo re wa du nga am ne du ñoo re wa mais si non la ligue bi sant bu baax ba yaa jamm ma ngi sant bu baax fa ni garas metti la de wa mo ngi tay wa ñu yémina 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 ni mo doona war lool wallahi bari na gasoil bi yofu nak essence da gëna la ñu da gëna mo ngi tay mom vraiment ligue bi mom tay kay ligue ligue mom metti na trop metti na trop waye xana baye ak yalla lepp rek baye ak jamm rek wallahi wallahi alhamdullilah ah sa way ki kay mom ay da kabar la yeb mom ay da kay mom ay da ay da mom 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 non nak hmm da tay ten sa de yalla baba sa way no def ay sa va fan nga jëm marché bes pardon oui marché bes wa auto bi moy yeb wa pardon dafa am kumay xaar quoi ah ok d'accord dafa am koy xaar ok fani dalim net na torop na ko soxna ci nak ñu sant bu baaxa baaxa baax naka ñaarel wi wa fani mom alhamdullah dañu jabar na wor hein dañu jabar wor bu lu dugg do xam fu dekk ne ma la wax lool ko xam bu deug neex wala fa ko wax kat kon jam mag ji ah salam hein ah do mo ko beulé way ma xam ci am salam soxna si fan nga jam marsa bes wa bi mo dem kay yegni ko fessul ben place c'est ben place ah ama xaar bi rek fatti ci ni dama yob sama buntu keur té nga ñew yeug rek té nga ñew fi rek soxna si sama la ko bi ni ci kanam ko rek rek itam mi ci kanam ah ginaaw la am ko mi xaar kay bayiko dum sol lepp la ngay dem may dem nga la la wa mais lan mo do jël auto bi ci kanam ma dama yakamti wul mo tax man auto bi dama yobbu sama buntu keur ngay xol pochette bi rek nan ma bal portefeuille bi ngay xol la la mel la yow motax dama so auto bi buma sonal non ya ma sonal la ma tege sok ni la bëgg yeug mom la yeg yo xamale la fi bay la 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 fi baye ma fi bay li ma tubbuk mom la batou aha tok lañ koy xol boy ba yegg dama tek sok de dama sonal de xamna yow ya may sonal man man ma gis sama del nga buma yaaxal ba ay def ni jëlante la jëlante dox sa dox way mo gën ko balu muuma rek xol ko wa gis ko ni ngay melni demu ne ay tofa bi lek ay gëtt bu ñew nak ñu dem fo jëm yow bo xata bi la gëm fa la jëm way non non way tamit a ba moy de marché bes yeleen gaaw yo lan la amo lu ngol xawmo ko ke wa channel bay boy nga lan mo set bi nga ma lan la boy profoy sey nok ci boy sama yo nang ci bi nga ma fek ma taxaw di xaar ay mel ni demu bëgg ci yab ni wa mo sonal wa yow ay tabul ni wa nga nan ma ay porto ko lo bëgg tak ci digg bi rek la lay dag bi ma xoy ñaan sa yo nang ci boy sama yo nang ci fuk wa eh yow xama lan la boy eh buma andil rir ha ya nga bëgg indi seytane duma ko nangul andil rir re lerr la lay wax way lan la yow e bi ragnu seddo ci yow from fan fo deug yow lan la xawma fuma deug mo sonal way boy dama sot dox way ah kon xaar la wok wa kan kay wo sa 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 la ko bi lay wo wa sa beur bi waw dama dox la ya dox ma dox ma gëna japp way la koy wax for nañ fi poset ci ibil ibil o ko gëni shop boy tamit ah kon client ñoy yé ibil ñu seddo ñu jeex wax nga nga tek bal nak nak xol ko muy dangal lu los ni eh buma tak dil de buma tak dil de mo non non dafa nang fi dafa nang rek amna eh amna tande 20000 mo fi nak 20000 ya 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 la la eh wo sopo ti ti ba mu tamit tamu jox la tan rek tan lan tan taw la lay la ma tan
S'il vous plaît, yeen avant ngeen yek mom mo wacce ci auto bi mo ñew legi mu ne wa pochetam dafa fatte fi balel ma ngeen dug ma xol fi ngeen tok non fa la tok fi la ko wadal pochet baangi fi fi ngeen la yow man xawma ki jël de xawma ki jël sama pochet fi la wadd ci auto bi xam ngeen fu mu dug wa non mais attends mais yow amul attends non yow mo lo te chauffeur bi mo ma mo lo te chauffeur bi la am lu ko may wax dañu set dañu set ko rekk mais dañu set Come on. Pochet bi dal dama ko fi watale. Dugle ma, dugle, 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 dugle. Dugle, dugle, ba balen ma, balen ma. Balen ma, balen ma. Lan genn rek. Chauffeur, ba may wacc auto bi, te nek fu sama pochet. Fi la ko baye, dafa ma dina japp ma. Fi la ko baye. Pochet bi fu mu dugg chauffeur xam nga ko. Ah wa, moma jaxam la. Ni ragal yi dem sa fori, dama le na ragal man sa auto. Ah mo sito pou man da grand taw may dam business dama yaqal man da sama pochet mom na genn man fa la yam sama pochet na genn ngara ta pochet mom man taw moko rek dem de sohna si sohna si la baye sa calpen dama ne awuma lumay wax fi nga baye sa calpen lolou man amuma ci ben preuve xam nga aw man deggo ma calpen dudal wa dama non dama lay jox sa passe ci la fi baye pochette bi kon man limay wax xam na ko dafa wadde dama ci woru man wa xol ko fof ci bir rek xol ko fof ci bir auto bi la wadde dal fa la yam non mais avant fan nga fan nga quand même quand même la togon fi la togon xam nga la la bëgg nga set sama pochette amul limay wax yow set sa pochette gisuma sa calpen gisanuma sa calpen man bi nga wacce feulé la dem tok c'est vrai c'est vrai xawla dou nak yeen affaire clando yi ya ngi kessé fi dou ni rek ngay def affaire clando yi nak yeen jël affaire boyo par nak mais so yow tu n'es pas sérieux ouais ban t'es pas sérieux non ba la li ngay def ko fi lan la non ki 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 ni dafa wacce ci auto bi sax waw yo n'est pas ma yo ñoo tawon fekk n'est pas waw di waxtan waw est ce que gissane nga ma ben yoon man ñu ñu fi ben yoon jogo ñew ci auto bi seigne biola sama lèvre attends ma ñëw diko ko laaj ñu ma gis ko an chauffeur bi chauffeur bi ok monsieur l'agent effectivement ci sama auto la wacc bon bu wacc sama auto ma dama def demi tour ma fekk sama doomu day di tok man ak doomu di tok fay di wax loolu deug la ok jugatuma fele ben yoon ba ñaar ñi ñëw dugg ci auto ba légui auto mais attends kenn yégaatul ci auto bi kenn yégaatul ci auto bi mais yow leral na fi nga bayyi portefeuille pochette bi lan mo ci nekkone fukki jooni ak sama jaar or mo nekk ci bi 50000 musu fi am xarma yalla ki ah mo xol sa pochette ah man sama pochette dara nekk wa andi rek c'est dara nekk ni sama 25000 la sa 25000 wa xamé nga sa jaar xamé nga sama jaar bu baax xamé nga sa pochette xamé nga sa pochette 25000 lan mo ko set bu yi la pochette bi la mais li moy jaar bi mo ngi ni li moy sama jaar yeen dama leni defere ay sat ngeen yeen ay yak dekk bi yow jigen bu tolni yow nga wara dem liggey ngay sax chauffeur ma ngi lay djegol nga bal ma ak bal ma ak limal accuser ne ya sat sama xaliss sa auto la ta baye lol do nga tax ma wax la ne ya ko ma ngi djegol bu baax ba djegal mata yalla tax erreur baluma la ak te soxlu wa sa xaliss soxna si benen yon bu gawa accuser talaw ma auto bi ñu dem brigade yeen tay dama leni defere ba dam chaati ay sat ay jeg ci commissaire Thank you.
na ci bobo ah man kat dama la bal won ak nga ni ma baloma ma jaxal gis nga suma la djegalul won kon bañuy yobu ñu satch won sa pochette police kon dañ lay yobale té bo demone fa ngay dess ndax da nga tumal gor té amo ci ben preuve kéro kay djum na bu ba sax meron nga trop c'est normal djulli nga djulli na wa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam biñu bokk dafa wax na néna ku dul mer boko ci ñun kuy japp mer tamit boko ci ñun deug la té yaakar na ni ñaan nañ yalla bokk ci njabot yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon dinañ mer way sañu ñoo japp mer lool de deug la kon japp lo ma mer kon ma mag lool néma ndax lan dama yër sama dombu goor té bëgguma ko wax lo xam day safan nok limay def Moustapha xana xamone tamit safan kenn ko fayanto lu bax la ñu fayanto nit bu la defé safan faté ko nga jéggal ko ko way bu la defalé jékk wala pérane fayanto ko mom té xam nga sax ya nga wax né yow lepp lu bax ci yow ci diina nga ko jëlé lan la ci diina wax lu ci alcorane wax ادفح بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبين حدا وكان ولي الحميم وعينك وما يلقى الا ذو عز عظيم لول ما يالا لا تي ساسو ني داماكو يير سي بالي اك بانتي فايانتو تي القران اوسي دا فا واخني وكاظمين الغيظ وعافين عن الناس والله يحب المحسنين سانيو ما جانغ لول با بارا té dou mo balé dëgg la ah té djum na ba xamni dama djum waye dang may comprendre rek ndax dama yaakarone ya ko jël dafa gaaw trop chauffeur soxna ci ku la joxone ndox mu téyul est ce que diñ ko nan dédé ma ko nan kon téy bax na ci ndox waye nak ci nit la gëné dëgg la mom alhamdullilah kon ah chauffeur mayala ma fi ma wacc da contane na adina salam ok chauffeur merci ok sohna si mais yang fatte sa pochette bi de chauffeur baldi makaga pochette baldi